na ko voilà jongante Sénégal ak Brésil bi passé naar bi pari foot ak xbet fañ cee am xaalis bu bëree bëri ndax sénégalais yu bëri fa ñoo jàppoon ne Sénégal fay mbuqi Brésil ba tax ñu may Sénégal gañ mbaa niil waaye ñi yee téet bi Brésil mbuqee Sénégal xam nga naar bi ñaata la ci gañe 543 millions ci ay sénégalais yu tegoon ci Sénégal naar bi mu ji rey leen l'observateur na ko faala ci yokkal keneen koo xam ne naar bi fa koo rey ba mu dee benn waay la boo xam ne fa doon liggéeyee ci entreprise ba ñuy wax Sénégal Leds nekk ca point 1 Dakaaru ay patron fañ koo jox xaalis bu bëri moom mu jël xaalis ba dem jouer ko pari foot naar ba dàq ko léegi nag bi mu jaaxlee xamu nu muy def fa inventé agression bu métti na fañ ko koo def ngir wane na ci noonu la perte xaalis ba l'observateur na ko daanu nga jël bu mag te li ngay lay ak tappale yëpp lii dëgg mooy wàllu tappale escroquerie ak pari foot bi fa nga dugal xaalis ba waa ma ne képp ko jouer xbet wala pari foot faa lay ñaan ngir yàlla fi nga toog calculal xool bi nga ko dara jouer ba léegi ñaata nga dàq naar bi ak ñaata la dàq dëgg la léegi-léegi ngeen dàq ko waaye naar bi li mu leen di dàq moo ëpp téeméeri junni yoon li ngeen koy dàq te li ngeen ciy jouer bët bu set su ngeen ko condamné woon wala ngeen def ko ci natt xaalis bu bëri la te loo ko dàq lu mu bari fay mujj nanguwaat ko maa la ko wax